traverser safara man lay idrissa malik ni ko ay idriss bismillah legui borom bi wax na mané ding fi jaar ñu bayiko mu jall facilement mu ñew ba buntu aljana fekk buntu bi teje mu ni ridwan ni ko yow la kan mu ni ko idriss ridwan jox ko badji yi tiji aljana mu tak badji bi dugg ñam affaire yi neex rek idriss xëc ci piliana mom teut Maîtrise, il y a deux heures de temps à moi pour Aljana. Je ne sais pas si vous avez fait ce que vous avez fait. Je ne sais pas si Idriss, faut que vous avez fait ce que vous avez fait. Je ne sais pas si Ridwan avez fait ce que vous avez fait. Si vous avez fait Idriss, vous avez fait un calpé. Dernier, vous avez fait un calpé. Vous avez fait un calpé de date. Wa Idriss yow heure bi jotna muni mani bu yebo rek ngeen ray ma fi mais dama dootul genn wo len yalla ya rabbi Idriss dene la dootul genn mais Idriss daf non day visiter mais Idriss man la borom bi may wax ak yow yow man nga genn wala mano genn ya rabbi manuma genn de ponk na la lol gem la lol way manuma genn mais Idriss noy dugg aljana muni ko ya rabbi ya non ko fi dugg bu mu genn ya ko tudde jannatul khuldi aljanay sax ba dak ma dug nu may genn ci mun ko me bala nga fe dug da nga wara de mun ko lajal malikul mauti me da nga wara traverser sa bara mun ko lajal malik yalla ni gaay neexul ba neexul wa idrissa bayyi ne ko fa idrissa mom 4 fois la am gis nga mu nga bir aljana di doxantu mais bu yawmal qiyamé buñu eufé bufté bi jami genn ci bammel yi dañu koy xaxat xaxate rek genné ko muni lo xew lo xew ñu ni ko sayyidina muhammad tay dug motax nabi sallallahu alayhi wasallam neena ana awwalun nas khurujan idha bu'isu ma jikadu ko aljana man sayyidina muhammad wala la ilaha fadlil muslimin lahu wal fadlu inda rasulillahi kharar fadail usab la ilaha illallah jalala Naila fadlil muslimin lo wal fadlu inda rasulillahi kharar ay basaj bara ma min nox sem bakki ne na ramal raman wara naila fadlil muslimin lo wal fadlu inda rasulillahi kharar sen bamane na kataballahu taala kataballahu tabaarak wa taala Hanna baita la ilaram Tarfaul malaikatu Ila duba Ila duba Ila duba Ku bëgg sëñ Bamba Ila tuba Bayu sëriñ Salih bayu sëriñ Fallu mami Ila tuba Mami sëriñ Mbacke soxna lo Mami sëriñ Cheikh Mbacke gay de Fatma Ila tuba Bayu sëriñ Modou Moustapha Mbacke bayu sëriñ Mohamedul Murtada bayu sëriñ Shuaib bayu sëriñ Abdou Khad Ila tuba Inna awwala baytin wudi'a lin-nas lalladhi bi bakkata mubarakan wa hudan lil alamin fi ayatin bayyinatin maqam ibrahim wa man dakhalahu kana amina bay abdullah señ bamba neena ila tuba ila tuba bonim fi ayatin bayyinatin maqam ibrahim wa man dakhalahu kana amina ila tuba señ bamba neena wajhu alladhi yuhibbuni yabyaddu yawma alwujuhu taswaddu wa tabyaddu ila tuba bay ma delu ci dalu l'Idrissa dama gennon touti rek damay ñewat lat yalla la yalla fay Idrissa li ciow li bari yum 4 fois la am